ñetti nit dee nañ ci loo xam ne du dëgg ay nit ñoo dem tuumaal nit waaye nag Sénégal lii mooy wane ne dëkk bu bari ñu ñàkk xel la amuñum xel ndax nit ku am xel di nga xam ne budget noo ci mën a tibbee 29 milliards ci budget te feeñul fenn. am gaay maa leen di ziar bu baax baax am ngeen jàmm Abdou Nguer mooy vrai dof gaay nañ leen def déglu ji Abdou Nguer après ñu ñëwaat léegi dafa ëpp li ma ko déggee dama yàkkamti woon wax ci ba tax na tey moom dinaa ci yaatal lu gudd ndax dafa am yu bari yu fi romb maanaam dossier bi ñetti nit dee nañ ci ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci loo xam ne du dëgg ñetti nit dee nañ ci loo xam ne du dëgg ay nit ñoo dem tuumaal nit waaye nag Sénégal lii mooy wane ne dëkk bu bari ñu ñàkk xel la waaw si 29 milliards nan ko ko mën a am nañ xel dañ amuñu xaaj bi amuñum xel ndax nit ku am xel di nga xam ne budget noo ci mën a tibbee 29 milliards ci budget te feeñul fenn nan la mën a nekk 94 milliards nan ko mën a tibbee ci budget te feeñul fenn kon ngeen xam ne nag Ousmane Sonko yàgg naa def gaaf te lii nag lii da koy topp daa tuumaal nit tey jii dama koy wax tey imaam yi nag laay interpréter lii may bëgg a wax nii ak ustaas yi koy défendre ak ustaas yi ko doon wanga-wangal ak ñi bindoon kaamil ba jox ko ak moom Ousmane Sonko mi nga xam ne nee na nitu alxuraan la nee na ku ko dégg la ku ko jàng la tey jii képp ko doon ñaani jabar Ousmane Sonko ñëw seede sëy ba njaaloo la waaw buñ la xasee jàpp ci wax lu dul dëgg mënatoo seede lislaam laa la wax de diine boroom xam-xam yaa ngi may dégg buñ la xasee ne tiit ci wax lu dul dëgg yow boo ne weeri feeñ na sax xoolal kenn du xool dañ na nax waxi diw la parce que loo wax du dëgg dangaa wax lu dul dëgg beneen bi ci topp képp koo xam ne waxal nga nit lu dul dëgg ba mu firndewu su la baalu dañ laa war a fudd 80 coups juróom-ñett fukki yar lañ la war a duma yóbbu la ci penc ma duma la waa kër diine ñi nga xam ne ñooy jàppale Ousmane Sonko tuddee ay doomu daaraak yu kenn xamut ñoom laay wax ñu wax ci mbir mii Sénégal am nañ premier ministre boo xam ne matutul seede muy lu doy waar am nañ premier ministre boo xam ne matutul imam muy lu yéeme Ousmane Sonko matatul imam matatul seede ci lislaam kon li tax suñu borom defu ko président suñu borom moo ko xam ndax bu dee son excellence Bassirou Diomaye Faye mën nga ko waxal yenn yu politique yu mu defoon mais mënagoo koo waxal yoo xam ne day dem ba nga koy karakite naan ko matatoo seede matatoo imam mais Ousmane Sonko moom boo mu indilee kaamil ma jàpp ba set julli ñaari rakka waat ci alquranul karim ne matatul imam matatul seede ndax liñ ko jàpp ndax parce que dafa wax lu amul teg ko ci deru gor moromu jullitam la ko teg tey jii këyit wam waxoon ne moo épinglé waa ji même këyit baa génn ne ko musuma ko épinglé mooy rapport IGE n'est-ce pas moo génn ne ko man IGE mi nga waxoon ne man maa jàpp kii nef sàcc la man IGE musuma ko jàpp kii kat musuma ko jàpp kon léegi ñaata IGE am wala IGE bu Paris la wala IGE bu France IGE bu Pastef jeex na te loolu yëpp ñetti nit dee nañ ci su ko Ousmane waxutoon duñ dee économie bi ñu bloqué ko école yi jànguñu ndax yarga si dugg ci kaso ndax loolu kese yarga si dugg ci kaso ay at mu dem tëdd ji ci sami docteur ñaa ñi arrêté ko waaw vidéo jabulaani ngeen préparé que le temps que muy daane kon dossier boobu Ousmane Sonko fi mu ne nii leen rek ko ci waroon mooy woowaat journaliste yi ñu toog mu ne Mame Mbaye Niang maa ngi lay jéggalu maa ngi lay tuubal ndax damaa yàq sa der dama laa sosal Sonko est-ce que dina ko def bu fekkee nag defu ko Mame Mbaye Niang tamit bu ko baalut balaa jéggi siraatu yàlla jee dina ko gis parce que nag dafa tuumaal nit man nañ tamit rafet njort ne la mu waxaloon Mamour Diallo du dëgg 94 milliards yi tamit du dëgg te it dafa war a leer maanaam ñoom nag li leen di xaar dafa bari 6000 milliards yi ñu waxaloon Aline Sall na leer 6000 milliards bu ñu koy dugalee ci dund bi xam nga ne saako ceeb mën naa jar kon kii 10 000
day bari 7000 sax bu day na. voilà Cheikh Omar Anne xaw ma 71 milliards lañ ko waxoon yëpp nañ ñëw bu fekkee ne nag loolu yëpp ay meew la woon nañ def conférence de presse ne ñu ngi jéggul sénégalais ñun ko dañoo bëggoon a falu rek moo tax ñu wax lii loolu kese la Sénégal neex nañoo jubóol comme mbir mi agsi na fii benn rapport génn na balaa gën a ñaaw sinon tamit attan nañoo dem ba ci biir di jaay doole ay nit di leen taqal jaay leen doole dugal ci kaso bi bëgg a sos yañ defoon bëgg koo dëggal yooyu nag du fi amee na mbir mi leer daal rapport yi di génn ñu koy teg ci axe ñi nga xam ne tudd nañ leen ci ñu topp leen ñi nga xam ne tudd ñu leen ci ñu ne leen baal leen ñu àq beneen bi ci topp tamit bu rapport yi génnee daa am dossier wax waruñu koo fàtte kilifa ak visaam ya kilifa ak ceer kilifa ma doon jël visa yi réew mi di ko jaay tañ jàppoon ko ci ak passeport ya dossier baa ngi tëdd ba tey bu amee yu war a leer boobu ci la war a bokk maa ngi ko dégg chaque jour nag muy ngal-ngali sans limite mais moom bosam fàttewuma ko te comme président Diomaye nee na ñun ay lanceur d'alerte lañ dañ ñuy protéger nañ koy wax mbir mi fi muy ne mu koy bañ a fàtte bu mu fàtte dossier ceer bi kilifa visa yi ñoon jaay yooyu bu mu ko fàtte waale waaw yooyu yëpp nañ ko koy fàttali comme ñun ay lanceur d'alerte jaajëf gaay béggee naa leen bu baax a baax maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi comme ni ma leen koy waxee chaque jour mais sama gars yi déglu ngeen Abdou Nguer bu pare nee na Ousmane Sonko dafa tuumal Mame Mbaye Niang milliard du feeñul fenn quoi moom nee na feeñul fenn quoi dëkk bi ñëpp am nañ xaalis ñëpp a ngi ci jàmm ñoo ngi liggéey lépp a ngi dox quoi moom nee na feeñul fenn quoi est-ce que kii nit la Sénégal lan moo ko taxaw boobu ba léegi quoi bougéwul maître Sénégal demul fenn loolu yëpp lan moo ko waral sàcc yi nga xam ne ñoo ngi doon sàcc ñu leen di fat loolu moo waral Sénégal demul fenn dégg ngeen dof bi taxaw naan feeñul fenn quoi naan Ousmane Sonko li muy wax yéenewul maanaa gaa yi ko gëm amuñu xel affaire yooyu noonu ndax 94 yi nga xam ne tuumal na ko Mame Mbaye Niang bu jógee ci budget Sénégal budget bi day jeex quoi moo feeñul fenn nee na du dëgg ñu ngi am problème mu njàng béykat yaa ngi jooy am problème boo demee ci dëkk àll yi bëri na fi ay dëkk yoo xam ne amuñu courant tali yu bëri yi ngay gis nii Dakar bii la yem quoi problème mu ndox waa Touba ngi jooy dëkk bi fenn neexul Sénégal yépp dëkk boo dem gaa ngi jooytu ba pare Abdou Nguer ñëw naan feeñul fenn quoi non kii moo ñàkk xel vraiment kii dafa ñàkk xel quoi moom mu osé taxaw naan gars yi dañu ñàkk xel ndax lu toll noonu buñ ko dindee ci xaalis Sénégal dara du fa desati quoi yéen mérité woo leen sax ñu invité leen télé ngeen di toog di wax quoi di expliquer buñ leen waxee wax leen lan ngeen di wax yéen lan ngeen xam yéen buñ doon sàcc alalu askan bi buñ doon sàcc bi teew Sénégal yépp yéen doo leen si xam dara da ngeen a yaakaar ne comme ni ngeen juddoowaale nii Sénégal taxaw ngeen juddu ba màgg Sénégal taxaw demul fenn neex la leen quoi pour yéen bu continuer nii baax na si yéen quoi Sénégal bu doxul bu sewul mel nii bu abadan tamit pour yéen nii la war a mel quoi warul changer moo tax ba ñuy dóor seen xaalis yi di ko lekk yéen doo leen ko yëg Ousmane Sonko dafa ñëw ne leen Sénégal mën na avancer Sénégal mën na gën a doon Sénégal bu baax gars yi sàcc xaalisu réew mi buñ ko indee dajale ko mën nañ ci defar Sénégal ba Sénégal romb fii nii quoi mu toll mais ñoom genre Abdou Nguer yi gëmuñu loolu quoi gëmuñu ne Sénégal mën na changer quoi gëmuñu ne mën nañ am leneen lu dul lii quoi ñoom tamit gëmuñu ne booy mën nañ am liggéey mën nañ ubbi fii ay entreprise yu bari booy di ci liggéey dootul jarati sax ñuy dem di dugg gaal di dee si ndox meeg ci àll bi dootu ko jar mais genre Abdou Nguer yi nii gëmuñu loolu quoi pour ñoom lii mooy normal quoi genre yi nii pour ñoom li ñuy dund nii mooy normal de mooy normal quoi garaawul ñoom nañ xëy rek ndékki añ reer après mu jeex quoi ñoom li ci des li jantewuñu ko li jantewuñu seen avenir u doom seen avenir u set ñoom daal mooy loolu nañ lekk bu suur te di caaxaan toog ci télé ak rajo yi di wax rek pour ñoom loolu noonu mooy avancer loo réew kii vrai dof la moo ngi naan gars yi amuñu xel mais moom mii moo ñàkk xel ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom xalaat ak ñi nga xam ne ñoo koy invité ak ñi nga xam ne ñoo koy déglu di gëm li nga xam ne loolu lay wax du nit Abdou Nguer bii nii du nit sax nee na nañ leeral dossier kilifa bi doon luubal ay affaire u passeport ci nguuru kan lañ jàppee woon kilifa di ko tuumal ay affaire u passeport ci nguuru kan ci nguuru Macky Sall
lu tax lijjantiwu ko ba mu dem nga naan na ko Bassirou Diomaye lijjanti pour yow kilifa dafa ànd ak Ousmane Sonko rek dossier dañ koy bàyyi mu seddu quoi dossier lan la ci Macky Sall def buñ toll fii tey demal nga laaj ko Macky Sall quoi lan la ci def ak lan moo tax kilifa génn demal nga laaj ko Macky Sall yow vrai dof nga. dégg naa tamit nga naan Sonko li mu wax amul quoi moo tax waratul seede quoi waratul seede sëy boo xam ne Ousmane Sonko seede na ko nga ne loolu njaalo la. Abdou Nguer dafa yab nit ñu quoi Abdou Nguer aaya boobu noonu fan nga ko jàngee fan nga jàngee loolu noonu Ousmane Sonko moo gën ku la gën moo gën sa baay moo gën sa yaay ngeen jéggal ma ci kàddu bi nag maa leen di jaajëfal bu baax a baax xam naa vidéo bi du gudd tey sama gaay ba ci beneen vidéo jaajëf waay gaay